ñu dem ba nga xam ne même ku yàlla musal sax ci yàq derub jàmbur ñu bari ñu yàlla musal sax ci ñu yàq derub jàmbur musalu leen ci ñuy tasaare derub jàmbur bu ñu yàq ñu ci baree bari tey musiba moo dégg boo ko jotee ci sa téléphone ñu yónnee la ko walla nga gis ko ci réseaux sociaux yi bala ngaa am jàmm partagé ko te subhanahu wa taala wax ne waxuma de ki yàq derub nit waaye ki koy tasaare sax danaa ko diggaaleeg moom fii ci àdduna danaa ko futtu toroxal ko toroxte joo xam ne balaa génn àdduna ñépp teg ci bët te bu yowmal qiyaamee ma fudd ko dugal ko sawara inna lazina yuhibbuna an tashia al faishatu fi lazina amanu lahum asaabun alimun fi dunya wal axira wallahu yaalamu wa antum la taalamuuna loolu lan lañ ciy def réew moo xam ne 95% ñi ko dëkke ay jullit lañ ki yàlla sunu borom ne wax xooloo li naas képp kuy yëkkati sa kàddu di wax waxal lu rafet soo ko mënul nga noppi ñu dem ba ki yàlla yónni ci lu lëkkale ñàkk a def loola ak ñu génne la ci njabootu islaam man kaana yu'minu billaahi wal yawmil aaxir falyaqul xayran aw liyasmut ñu dem ba àgg fii kon muy loo xam ne tey dem naa dem ba te gor yi muy imaam yi di nit yi diine yi kenn sax mënut a wax ndax ku wax ñu interpréter la nga wax na neen imaam day taxaw xutba ba àggal wala ñu toog ci jataay bu toll nii def li yàlla santaane muy man raa minkum munkaran fal yuxayyiru bi yadihi fa in lam yastati fa bi lisaanihi fa in lam yastati fa bi qalbihi muy loo mënta dindi dénoncé ko ci saw làmmiñ nga dénoncé ay fee saa nga joxoñ kenn ba set ñu jël waxtaan wi daggat ko ay morso benn bu nekk ñu tafal ko nit ku waxan loo xam ne ba mu koy wax kenn xamut kañ la wane ne moom nga doon tontu walla moom ngay attaqué muy penc mu doy waar waaye nag nga ñëw ci beneen bi ci des nga xam ne moo gën a garaawati muy luubute gi fi nekk tey muy alal lim jaral nit ñi ñëpp daale 40 ans képp boo ko jëlee ci gannaaw nun ñi dëkkee ci kaw gi de sunuy baay ak sunuy yaay bu ñu xëyaa ci waxtu noor kenn ku nekk day jofal sa jur ñu wëtti ba takkusaan yu dellu si benn du ca manqué jël say fas yóbbu jatang bu takkusaane ñu dellu si léegi nag waxuma def loolu sax waaye kenn ku ñemee yeewu ak juróom ci biir këram sax daanaka amatu ndax ñi koy jël si dañuy armé wu yabale faat sa bakkan ak nga bàyyi leen ak jur gi kenn tëratut a dimbale kenn mënatut a dimbale kenn ndax koo yërëm ba bëgg koo dimbale dugal ko ci sab liggéey pour mu jariñu ca ba mën a dem ak boppam nga xëy war ko koo lebal mu dem ak moom koo am ci confiance ci moom war la suñ bokki immigré yi temps biñ ciy bind thèse at mel mu nekk lu mat fukki nit netti li la ne fukki at laa liggéey takk li ma liggéey lépp yónnee ko kenn ci samay bokk pour mu jëndal ma terrain wala mu tabaxal ma kër mu ne ko fuuf wala koo xam ne dalay wax ne la ma yónnee ko pour mu investir pour waajal sama retour mu di ja tedd bu ma ñëwee ànd ak moom ma fekk mu ne ko fuuf li ñëpp bokk nag ñëpp gis nañ ko état bu fi jaar bu ne boo càmbaree ña la jiitu woon lañ yor lañ am nan lañ ko yore woon ak nan lañ ko saytoo ñu andil da nga génne liste boo xam ne ay milliards la ñuy luubal ba noppi làq ko foo xam ne làqar ci ko daanaka mook dekkal ku dee ñooyam kon lii tey te tey mu boole ci nag li nga xam ne moom particularité woon pour noonu rekk noo ko aman muy stabilité ak sécurité nu nekk seul pays boo xam ne ci biir région bi kenn mës a dégg malgré waaso ak xeet yi fi nekk
ñu ne xeet sàngam ak waaso sàngam jàppan xëy nañ kenn ku nekk jël ngànnaay jàkkaarloo ak sa morom ñuy reyante xamuñu loolu malgré ay diine fi nekk ñaari diine yu mag diine islam ak diine chrétianisme ak minorité bi nga xam ne ñoo des ca la seeni maam nekkan waaye kenn mës a dégg ñu ne ñaari kuréelu diine jàmmaarloo nañ di xeexante ngir wuti ci pas-pas kenn ku ci nekk ci ñi ma wax dangaa wormaal sa morom ca la mu doon wormaal sa bopp ci pas-pasam ak la mu gëm liñ bokk nag muy penc mi ju daan ca joxantee loxo waaye tey at yu mujj yii gis nañ ci luy menacé loolu loo xam ne buñ ko seetaanee yam ak ñëpp léeg-léeg nga dégg ko wax ne la muy wax mënoo ko qualifier lu discrimination ak boddikante léeg-léeg waxtu wu nekk nga dégg ci kuréel diine yi ñi ko seq te seeni kilifa jàmm rek ak suturaalante ak warmaalante lañ seqan njabooti këri diine yi di waxante loo xam ne tey musiba la te la ci gën a garaaw mooy lanu musalan itam muy kilifteef nangoo am kilifa ak déggal ko ba communauté bu nekk am kilifa gu nekk ca bopp ba loolu bu réew mi bëggee nëx fitna bëgg a am kilifa genn bu nekk boo jàkkaarloo ak sa njaboot di leen teg leen li ngeen yëkkati suuf ñu teg ko fa léegi nag dem nañ ba kilifa yi tey ñi jiitu ci ñi leen di défier léegi lenn ci seen njabootu bopp sax la dem nañ ba sax du mën a xew kenn lu mënatut a wax kenn bëggatut a wax ndax bañ fitna ndax comme boo waxee ay gone yu ndaw ñooy génn taxaw ci pénc bi wala ci réseaux sociaux yi traité la nu ne bañ sa njaboote riposte muy indi fitna moo waral sinaaso lu bari ci ñoom te bu noppee rek ak na tukki ndax stabilité bi ñu doon am ñoo ko am te li ñu wax it la ca gën a garaaw moo di daa bàyyiwut fenn nag ba ci barab yi nga xam ne ku lu mel nii ma saa dal ñoo lay faj fa lañ lay yóbbu ñu faj la wala nga yóbbu sa bopp faj nga bàyyiwul milieu imaam yi bàyyiwul milieu foyer religieux milieu këri diine yi bàyyiwul association islamique yi bàyyiwul daayira yi bàyyiwul ñun ñi ñu doon tudde ay doomu daara ak suñuy maam ji daal leen tudde ay doom yi soxna muy ay référence spirituelle ci diine rawatina kon langue politique gi rawatina société civile benn catégorie ndax li tax ma ne bàyyiwul fenn mooy fenn fu nekk rek léeg-léeg nga dégg fa loo xam ne miinu ko fa woon mu bàyyi ko ci kenn ku fa bokk ci loo xam ne miinuñu ko woon loolu nag la ko waral lépp buñ ko delloo dafay dellu ci jalgate yi nga xam ne mooy ñetti fondement yi ñu doon wax bakkan yi ñuy rey deri dàmbur yi ñuy yàq luubal gi ñuy def ci alal yi nit ñi ñetti fondement yi léegi nag comme nag sàggan nan ba loolu am kon tontu li mooy réponse bi muy lu ñu ciy génne boobu yaakaar naa mooy tontu li ñu ciy génne fa tabaarakallahu sunu borom subhanahu lum jàngoro ju nekk wutal na ko garab moo di yooyu ñu wax di ñett yooyu képp ku ko jalgatee ki ñu teg la loo xam ne diisaay ba dana tax ëllëgati si biir doo ko xalaatate def ku ko defatu ku nekkit doo ko ñemee def mu rey nit ku agressé nit ku yàq derub nit ku lekk alal ju nit wala ku lekk alal yi ñu bokk ñu teg la daan yoo xam ne duutoo ko xalaatatee def waaye keneen ku ko defut itam duutu ko xalaatati waaye loolu nag daa am na ko lislaam tëralee mooy ne il faut ñu am justice bu dëgër bu tege ci ay fondement yu dëgër justice bu dëgër boobu nag la cay tàmbalee mooy dafa war a nekk loo xam ne texte ya ko ëmb dafa war a leer naññ ba benn ambiguïté wala lënt-lënt du ca am waxat
anzalna ilayka ayatin bayinatin wa ma yakfuru biha illa alfasiquna kasaalika yubayyinu lakumul ayati wallahu alimun hakim. islam nee na justice bi war a atte ay nit daa war a leer ci koy atte war a leer ci ki ñu koy atte waaye texte boo xam ne kiy dem ba war koo atte day ñëw siis bu ne am sañ-sañu interpréter ko nam bëgg atte ba demee kii ñëw def noonu islam nee na xamut loolu. beneen ba ca des daa war a ëmb lépp loo xam ne lu askan yu ñu war a atte di dund ñu di ko gis benn bu ne waaye daa war a sóoraale li war a ñëw ca kanam waaye warute nekk bu am ay limite boo xam ne juge bi daa war a ñëw atte déclarer incompétence parce que am na ci loo xam ne lu waaye sóoraale wu ko islam xamut loolu. beneen ba ca des mooy dafa war a nekk boo xam ne it du épargner kenn pour yenn considération kon lii sunum réew ñuy wax mbalaanum kiiraay justice islamique xamu ko maanaam bi ñu ciy wax am na bu lislaam xam de waaye bokkut mooy safaanu bii xam nga islaam ban mbalaanu kiiraay la xam Alaaji Mbàkke mooy kenn citoyen benn bu nekk ñu sàmmal la say àq ak say yelleef ba kenn du ko jalgate kenn du ko xotti waaye mbalaanum kiiraay moo xam ne ku dem ba xotti ormay nit yii yonente bi wax lislaam wax ko nga jalgate ko yoon war a dal sa kaw am mbalaanu kiiraay bu lay empêcher ba yoon du mën a ñëw islaam xamul loolu. ki yàlla yónni ci nun ba ñu xëyee ci benn bis am kenn koo xam ne jigéen joo xam ne noobal la bu bokk ci askanu noobalu kawe ay bokkam bi ay kilifa mu xëy nattu dal ko ba mu luubal sàcc ñu war koo àtte ay nit ñëw di def intervention ci yonent bi pour kii gët famille bi mu bokk rëy na rëyaay boo xam ne toroxal ko di dagg loxoom mën naa génne bokkam yi sax ci islaam ndax dañ ciy door a dugg lu yonent bi wax giñ naa ci ki nga xam ne bu ko sooban sama kàddu du dal Fatima sama doom su defan lii muy def may jël paaka dagg loxoom kon l'islam justice bu mel noonu la xam ba tax na bu sunu réew tëddee noo xam ne sax dafa am ñooñ fokk ñu jox leen mbelaanu kiiraay it l'islam daa wax ne kon la koy wuññi bu ko yoon dalee bu mu nekk procédure waaye na nekk lu automatique parce que li ñuy wax nag naan loi ñoo féete kaw lu ne l'islam ne warta nekk slogan warta nekk théorie waaye mooy ku yoon wala dal ci kaw la la muuran daa war a wuññu ko at automatiquement kon muy boobu beneen bu ci toppaat mooy kii atte teg atte bi ci maanute teg atte bi ci maanute akum njub yaa ayyuha llazina amanu iza hakamtum bayna naasi an tahkumu bil adli yaa ayyuha llazina amanu kunu qawwamina bil qisti shuhadaa lillah walaw ala anfusikum awil walidayni wal aqrabina nee na attekat bi muy juge bi bu taxawee ci baar bi di atte Alaaji Mbàkke nee na la jël borom bi subhaanahu wa teg ci kanamam maanaam bàyyi xel bis bi nga xam ne jàpp ne borom bi ngi jàkkaarloo ak moom waaye bàyyi xel bis bi nga xam ne dana taxaw nii mu taxawee ci kanam ay nit di ko atte fi kanam boromam ñu di ko atte su ko defee nee na même atte bi bu dalee ci kawam wala mu dal ci ñaari way juróom wala ay jege ñaale wit maanaa na jaar ci yoon beneen bi ci des moo di wala yajrimannakum shana'aanu qawmin
mooy xam ne beneen bi ci def ci solution bi islam indi mooy ñi nga xam ne dañ leen dénk ay responsabilité nañu leen di tànnee nee na ci ñetti critère lañ leen war a tànnee mooy ci xam-xam ak man-man ak njub ndax nee na nit ki mën naa xam te du jub nit ki mën naa xam te du man naa xam man te du jub waaye nag foofu dafa am lu am solo lu fi islam indi islam nee na bu dee xam-xam bi moom mën nga koo xam ci koo dénkagut jaare ko ci ay diplôme am ak école ya mu génne waaye njub ki nag ak man-man bi mënoo koo xam koo dénkagut lu mel ni lii nga koy dénk wala luy am dayoo boobu islam ne kon nu ñuy def muy mu ne ko mu indi nag principe bu am solo boo xam ne buñ ko indee suñ penc ci jag mooy wujubu taqdiiru dar'il mafaasid wa saddu zaria ala jalbil masaalih Sëñ Fallu Taal ñoom di ko firee xoddi ko ca ba gën a léegul nee na ku ñu dénk ay responsabilité yu nekk te ki la ko dénk kat xam na ne am nga xam-xam waaye xamut sa njub fu mu toll xamut sag man fi mu toll ndax mosulaa dénk lii nee na nag buñ la bàyyi rek ba nga def njaaxum ba noppi ñu doog a téye sa loxo waaye nañ ko gàttandu loolu nag danañ ci joxe ñetti misaal yoo xam ne moo réglé problème bi yépp benn bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko def mooy fexe ba bi mu toogee li mu njëkk a aaye mooy corruption te yëmut ci corruption waaye bépp forme boo xam ne mën naa indi corruption moom la aaye tàmbalee ko ci ibnu laytiya événement bu kii la waaye temps bi moo dul maye di ko détaillé waaye àla kulli alim buñ ko yónnee mu dem di jëli asaka ak impôt yi ñi nga xam ne ñoo nekk ci province su Makka wala ko indemnité yi nga xam ne moom la islam fixé ñu defal ko mu dem ba dellu si ne impôt baa ngi nii asaka yaa ngi nii am lu mu ber yonent bi ne ko lee mu ne ko ay cadeau yu ñu ma joxloo mu ne ko ndax li yàlla warloo ak yow ci li nga doon def ca wal amilina alayha dañ la ko joxut mu ne ko kay mu ne ko ndax ñii da nga leen a xamutal lu jiitu ñu di jox yi la jox responsabilité mu ne ko mu ne ko ndax daanañ la ko jox mu ne ko déedéet mu yëg ca min baram ba keroog la def arrêté boo xam ne araamal ci képp koo xam ne dañ laa dénk ay responsabilité doyloo woo salaire bi ñu lay jox bay jël ay cadeau ndax nee na boo ko tàmmee da nga dem ba duutoo doyloo te sax salaire ba ak cadeau ya ba buñ la ko joxoon nga laaj ko boo ko laajee joxuñu la ko nga def la neen beneen bi ci des Abubakar Siddiq la biñ ko falee lu mu def dajale ñu ko fal ba ñu ñëw mu ne leen bi ngeen may fal lii ngeen ma fekkeel ci am niit laa ko doon amee léegi nag fal ngeen ma fal goo xam ne tax na mënatuma koo boole ak dara te li ma waran ci sama bopp wàccu ma li ma waran ci sama njabootit wàccu ma kon nag fokk ngeen fixeel ma salaire bu ma wuutu ca loolu ma wuutu leen ci lii ñu daal di jël Abu Ubay dëkk mu nekk expert comptable bu xarañ ci wàllu gestion ak comptabilité mu def ak moom entretien ak moom proposé salaire 2500 ñu validé ko Abubakar ne leen léegi xam ngeen li ma doon am xam ngeen li ngeen may fay lu ngeen ma gisee lu jàll lii laaj leen man fu ma ko amee ak nu ma ko amee te bu jaarul yoon lu ca yoon def nañ ma ko teg bi ci des nag moo mën a régler suñu problème moom mooy Seydina Omar ibnul Xataab biñ ko kee mu nekk xalifa tombe ak l'islam génn fi mu juddoo ba réew yi ko wër yépp l'islam jàll fa fu nekk mu neme ab gouverneur yóbbu fa jël Abu Hurayra yóbbu ko Bahrayn Saad ibnu Abi Waqaas Kuufa muy fii Irak nekk Omar ibnu As Égypte kenn ku nekk nag bala ngay dem mu ne la defal déclaration patrimoine waxal li nga am ak la ngay yóbbaale ak li nga fi bàyyi nga def mu bind ci këyit 6 mois yi bu jàllee mu yabal fa benn inspecteur
jox ko këyitu lim yóbbaale woon ne ko demal xool lii la yóbbaale woon lee lañ koy fay lu ca dolliku na la wax fu mu ko jëlee te nga bind ko andil ma bi ñu defee loolu rapport yi ñëw andi lu tey xelam mu bind leen lettre d'avertissement kenn ku nekk bu avertis la nga xoolal di nga toogee ñetti weer yi ci toppaat mu defaat loolu rapport yi ñëw confirmer la ñu kenn wax mu ne léegi nag kon contrôle bi jeex na audit te maa koy jiite daal di takku lu dem Bahreïn ndax moo gën a jege fekki Abu Hurayrata ba mu demee mu ne ko andil ma li nga am mu andi fii noo ko amee mu ne ko damaa àndaale woon ay gëléem ak i xar ak i béy ñuy jur waaye léeg-léeg nag bu ma wàccee damay jaar ca marché ba jënd aslëf dolli ci mu ne ko fii laa la doon xaar bi nga wàccee waxtu wi la des dafa am yetti ak yu ci aju yoo xam ne boo ci def doota la dem ca marché ba muy sa njaboot gi nga bàyyi ci kër gi xëy ba jant so dañoo am àq ci yow liggéey biñ la dénkit bala ngaa toog da ngaa war a def bilan ci journée bi lan nga def yaag ñi ngi ko seqalan yan manquement moo ci am nga da nga ko war a noté lan moo ci baax da nga ko war a noté boo noppee waajal suba bis bi nga jublu si fexe ba manquement yi aman tey du am ëllëg fi nga yemoon tey ci mbaax it doo fa yem da nga ko yokk mu ne ko boo defee loolu jox sa njaboot la leen war la ca des yaa ko moom boo ko xañee sa bopp nag conséquences yi ci liñ la fal lay doon ndax da nga biddanti te nag li ñu la dénk kuy biddanti waru ko yor ne ko li ci des nag li nga fi andi woon ak te mu jur loolu moom yaa ko moom waaye nag la nga jële woon ca marché ba nga xam ne jàdd ga nga doon jàdde ca marché ba mu ne ko mi ngi nii mu jël def ci baytul maal ne ko ci baytul maal ak ko moom mu bëgg a di tiital mu ne roceet waayam ja ne ko xam nga ne xam naa ne kilifa gu mat sëkk kilifa nga de ndax ñun ñëpp ci kippaar yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lañ yaroo mu yarnu ma xam dayoo bi nga amoon waaye nag sama waa ji moom xam nga kan la xam ci kilifaa mu ne ko ku jub nag mu ne ko sam an wa taaxa mu daal di jël alal ja bi ci des Omar ibnu As la Omar ibnu As moom daa sori Makka la keer la daf ko yónnee woolu moom ak Saad ibnu Abi Waqaas waaye Omar ibnu As ci laa yem bi mu ñëwee laaj ko yow rapport yi li mu am mu ne ko ay cadeau la yu ñu ma doon jox parce que ñee di ñoo Égypte di ñoo généreux ba jéggi dayoo yi ñu ma doon jox bu ma ko fa téye woon sax ku ñëw doo am fa teg sa tànk semaine bu nekk ma joxe waaye mu des mu ne ko waaw bi fi yonent fal ngay jël ay cadeau dem ci jël cadeau lekk ko waaye bu ñu leen joxul cadeau sax mën nañ koo laaj bu ñu ko laajee joxuñu leen ko mën nañoo jël ci li ñëpp bokk buntu boobu nag lay fattu muy saddan di sariya noonu la def ak ña ca des ñëpp ña nga xam ne nag xam nga ñii kenn lu balu ci de Abu Hurayra lu balut de lu balut alali jàmbur alali état bi de lu balut alali kenn Omar ibnu As waaye li ñu def nag moo incompatible ak par rapport dayo responsabilité mu yor tey saddan li sariya ba ñu ubbi bunt boo xam ne àllëgët bi ñu moom lañu war a def loolu léegi nag Alaaji Mbàkke sunum réew buñ bëggee jël expérience bi lu ñuy def ñaari pouvoir lañu am muy pouvoir temporel ak pouvoir spirituel pouvoir exécutif bi mooy pouvoir bi nga xam ne dañ leen di tobbil aw sas ñu war a liggéeyal askan wi kenn ku nekkit at mu nekk buñ la tobbilee aw sas
da nga seet lay bay sasoo ci ay moyens nga tënk ko yàgg sa équipe ñëw jox ko assemblée nationale ñu càmbar ko ñoog seeni commission ba dem plénière wateel la ko. islam daa wax ne buñ doxalee expérience bi assemblée nationale du yem foofu 6 mois yu nekk commission technique ak d'enquête daa war a ñëw yow mi nattalan ñu ne la fukki weer ak ñaar nga war a na bay sas fi juróom benn weer yi jàll na wax mu li nga jot a def ak bi ñu ko defee su fekkee sas wa xaajal na ko ñu xam su fekkee xaajalu ko ñu xam lu tax xaajalu ko su fekkee nam ko war a bayee defu ko ñu xam lu ca am nag dañ caa war a daal di bind rapport bu avertir waree ñu avertir ko ba noppi nag yóbbu ko ca kaw premier ministre ak kilifaam ne leen lii lañ fa fekk bu juróom benn weer yi jàllee ñu continuer waat ba ñetti weer yi ci des juróom benn weer yi ci def it ñu yebalaat beneen commission daa war a ñëwaat léegi yaa ñëwoon sas wi liñ la topp bi leen lii nga laajan at bi jeex na nag ndax bay nga sas wi wala déet su fekkee ne bay nañ ko bam nam war a bayee nañ ko ba mat te itam benn manquement wala tolof-tolof amu ca ñu def rapport félicité ko su fekkee ne nag maanaa sas wa aggut wala mbay ma jëgut muy lañ ko waroon defee am na ay yëf-yëfaan yu ca am ñu gëstu ba xam loolee lu ko waral ak ñàkk a man la wala ak ñàkk a xam la wala ak jubati la lu ca war a doon dafa war a figurer ci rapport bi sanction ba ca war a amit waruñu koo yërëm dañoo war a recommander bu dee jële ko ca place ba moo ca jaadu ñu jële ko fa bu dee sanctionné ko noonu lii itam Serigne Mbacké noonu ko assemblée nationale defee la ko département ministériel bu nekk war a defee ndax département ministériel bu nekk ka ca nekk ca bopp ba la nekk di jëwriñ waaye dafa am ay subdivisions yi ca nekk ay direction ak i service ak i cellule kenn ku nekk dañ laa tobbilaat aw doon ci biir sas wi ministre bi daa war moom it 6 mois yu nekk direction benn bu nekk sax yooyu lay tobbilan ak lañ la joxat ñu xool ba xam foo ca toll mu nekk contrôle interne boo xam ne dafa war a kii moom it jaar fa ñee jaaran bu at bi jeexee ñu def noonu ba ca mujj nag te moom la lislaam tëje lii mooy bépp loi wala mesure boo xam ne itam jël nañu ko na am suivi ak continuité parce que pour islam bokk na ci ak ñàkk sérieux ak ñàkk xam liñ la dénk nga jël mesure ak i loi yëkkati ko ba ñëpp ne est-ce que bu fekkee ne ñam arrangé wut yuuxu nañ nga teg ko ci suuf wala ak càggante ak négligence tax boo ko yëkkatee ba dem ba ca kanam tegaat ko ci suuf xayrul umuri atwamuha wa in qalla moom la lislaam wax mooy lu nekk dafa war a am suivi dafa war a am continuité. wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. jërëjëf docteur Khadim Sylla ci ubbi waxtaan wi waaye ci exposé bu am solo bi nga xam ne moom nga def ci tomb waxtaan wu am solo bi nga xam ne moom la ñu tànnoon mu jëm ci jikko yu yàqu yi tontu li nga xam ne moom la ci lislaam indi waaye jëm ci wàllu yokkuteeg développement jëm ci kanam mu mel ne ñi ko tànnoon di ay borom xam-xam taamu la ci laytaay nga jotaay bi ci ay ubbi fenêtre yu bari yoo xam ne bu doon ne waxtu yaatoo yaatu la lu baree bari mën na ciy génn xam naa du jaraat ni ñu ko aadawoo gisee bu conférence daanoo ñu jaaraat ci tomb yi mu waxoon ndax loolu danañu jëlalaat waxtu bu baree bari te itam li nga fi jot a wax leer na nañ masha Allah te mbokk yi déglu te nekk sa ginnaaw di ñoo xamante ne yëkkati kàddu ci seen kanam waxtaane tomb yombut ni ngeen ko xamee waaye yaakaar ji ñu amoon ci yow ba tànn la wax dëgg yàlla kawe na te itam ubbi nga fenêtre yu bari yoo xam ne dinañ ci gën a mën a ñëw ci seen ay temps de minutes yi nga xam ne am nañ ko ngir mën a indi seen wàll ci jotaay bi ñu santaat la bu baax gërëm la ci wammat waxtaan woo xam ne dañ koo tàmbalee ci jikko ndax jikko li mu représenté ci dundu nit représenté ko ci société bu bëgg a dem ca kanam waaye itam bi ñuy tànn waxtaan wi léeg-léeg taabul ji waxtaan nañ fi tomb bu ne waaye
waaye bu ñu toppee tombe actualité yi mën naa am dañuy fàtte léeg-léeg yi nga xamante ne dañoo jege te man ñoo tax a dem ca kanam moo taxoon ku mel ne oustaz Mouhamadul Amin proposé woon ne xeeti thème yi nga xamante ne nii dana dellu si waat ci ñun mën naa bokk ci yi nga xamante ne dana am solo lool. ñoom ak suñ kilifa yi ñu àndaloon waajtaayu waxtaan wi bi may tàmbali lu ma bañ a tudd tur am na ñoo xamante ne seen wàccuwaay may na leen ñu jaajëfal leen jiital ci imaam Ahmad Dame Ndiaye wax dëgg yàlla di borom xam-xam di kilifa jotaay bi ci fànn googu di kenn ci Serigne Abdou jotaay bii ci ñi fi njëkk a def waxtaan la bokk booba ba léegi ñëw def waxtaan ak ñëw toog déglu mooyam ci moom li koy firndeel bu ñu tànn thème waxtaan wi ak conférencier bi da koy fekkee waaye ci ñuy proposé ñeneen ngir ñooña def ko ci lay bokk du ci yem ci ñuy yëkkati téléphone am ngir ñooña ñëw def jotaay bi ci kanamam ci lay bokk loolu defe naa li ñuy waxtaane ci jikko yu rafet ak defaru ak luy tax ñu jëm ca kanam ci exemple yi nga xam ne moom lañ mën a jël la bokk moom ak kilifa yim dendal imam Fadilou Tall imam Jànqe docteur Makhtar Kébé ak suñu wayjur yi imam Babacar Faye imam Ibrahima Faye ak waa masjid an-Nour imam Babacar Mbuub di jàmbaar moom itam ci li ñuy def nii di ko gëstu nga xam ne fu ay borom xam-xam daje rek mu ne ndaje mi wërta yam fii war nañoo xool yan résultat ak yan jéego lañ ci mën a def ak lu ñu mën a jural ñoo ngi ndokkeel bu baax presse bi nga xam ne jamono ji ñu ngi koy def en direct ci seen ay seen ñuy ñu ngi ko xëy na bi ñu tànnee waxtaan wi xel yi dajoon nañ la waaye ñu jàppoon bi ñu tànnee waxtaan wi xel yi dajoon nañ la waaye ñu jàppoon xataay beeg ñàkk jot gee yitte yi ak tembare gi ni ko imaam Ahmad Dame waxee ci lu ngeen séq ci yitte ak ci worma tax nga bàyyi li nga jàppoon lépp ñëw fi ci naaju tàng ak coono yi nga xam ne moom nga tegoo yépp loolu day jëmmal waxal li nga xamante ni nii mooy solos waxtaan wi kon docteur professeur Abdou Aziz la ñuy jox diiru fukki minute mu joxe contribution bu noppee daal di ñëw ci ki ci war a topp incha allah bismillah. jërëjëf sama mbokk Sëriñ Mbàkke Sylla samay kàddu du gudd lool li ciy jiitu gannaaw bi ñu sante borom bi azza wa jalla ci tàkkusaan gi mu ñu may ñu daje ko fii ci barab bu tedd bii nekk ay mbokk yoo xam ne dañu soppante ci mbokkoo ci wàllu aada waaye soppante yi tamit ci mbokkoo ci wàllu diine nekk ay mbokk yoo xam ne aussi duñu gëm ni amul lenn lu ñu féete kaw gannaaw borom bi azza wa jalla lu dul sunu ndey te sunu ndey mu ngi tudd Sénégal kon ñu bokk Sénégal ñépp war nañu mën a daje ci bis yu mel nii ay mag sos ko nampal ñu ci risaala yonent bu tedd bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam
je redoute non damay xaw a tiit ci wax ci gannaaw mais dinaa jël ñaari tomb rek ci wax ji gannaaw bu ma ko santee gërëm ko ñaanal ko borom bi azza wa jalla ñaari tomb yi benn bi dafay dellu ci li mu wax ci wàllu jikko ni jikko mooy defar mooy yàq mais ñi nga xam ni ñoo tey du ñi ci kaw suufa ñi ci bàmmeel ñoo ñu woo ñi ci bàmmeel ñoo ñu woo parce que ñoo fi def li tax woote boobu leer te woote boobu leer tamit du loo xam ne daf leen dañ koo coobarewu dafa nekk ci li ñuy tuddee devoir de transmission alxabibul Mustafa sallallahu alayhi wa sallam bu muy bëggee wax àdduna bi dafa waxoon yàlla ndax jottali na nekkoon na moom ne axakay jottali nga mun a borom bi seedeel mais am na leneen lu wax mooy ñu teew na ñu jottali ñu teewul ci ndigal ñu jottali boobule ci la yegsee ci Sénégal ci mag ñu baax ñu tedd ñi nga xam ne ñoo ko téye ak seen loxo mu nekk lu ñu tënkee ci quraan arabiyyun mubiin ñu fexe ba firi ko ci saraxule ci wolof ci tukulóor ci séeréer jëfe ko ci biir penc moo xamante ni aada yi bare na mais ñu jëfe ko ci fi moo xamante ni sunna rek la ñuy dox te ñu tiital ñi nga xam ne xamaguñu sunna ba foñ ba ñu foñ diine kon ci transmission boobule ci la woote lii duggee woote boobule woote mag ñi la yal na yàlla yokk ngërëm ci ñoom mag ñooñu tamit lenn rek lañ doon xool wala kenn rek lañ doon xool mooy alxabibul Mustafa sallallahu alayhi wa alihi wa ashab bokk yu tedd yi seen maam Mawlana Alxaaju Malik radiyallahu anhu jikko yi Cheikh Xaadim doon wax léegi ni laqad xalaqna al-insaana fi axsani taqwiim doomu aadama yàlla daf ko sàkk ba pare def ko virtuellement mu nekk quelqu'un de qualité koo xamante ni capacité wu nekk nit ku baax mi ngi ci moom waaye doomu aadama mën na sàggan ba sumaral na ko asfala sa jóge ci li nga xam ne moom la borom bi dëxëñ ci moom ngir mu jóg am élévation comme malaayika yi mu sàggan bay raam ni mbët ni ko Serigne Cheikh Tidiane si doon waxee Cheikh Khadim Sylla jikko yooyu mu wax jikko gën a kawe mooy laqad xalaqna al insaana fi ahsani taqwiim alxabibul Mustafa la ñu ci tëgg ba pare seede ko ni ko wa innaka la ala xuluqin azim tëggee nañ la jikko yu màgg man sax yenn saa yi ma waanelu wax ni sax mën nañoo wax ni la ala xuluqin azim mooy anta fawqa yaa nga ca kaw yaa gën a kawe jikko yu kawe yi ñu xam ci aada waaw jikko yooyu nag nga xam ne moom la alxabibu Mustafa yore loolu la seen maam waxoon min kulli wasfin xamidin xaada afala tafdili rajaul baraya yowma musdaximi jikko bu gën a tedd bu gën a kawe bu gën a yaatu bu gën a rafet bu gën a sell ku tedd ki sallallahu alayhi wa sallam la mu ràngoo moo gën a kawe loola mag ñi nag foofu lañ doon xool ci jikko yu kawe yooyu lañ doon xool jikko yu kawe yooyu nag ñun dañu ci manqué parce que dañu manqué digg lan moo ñu booleeg alxabibul Mustafa ak i ñoñam ak i nawleem sëñ Xaadim wax na fi lu ñu la dénk noo ko war a defee gis nga alquran sharia mooy suñu misaan mooy suñu paramètre lépp lu ñu war a def lépp lu ñuy def lépp lu ñu bëgg rek suñ ko méngalee ak sharia ak sunna sharia sax moom mooy sunna yonent bi ak alquran du ñu juum bis bu nekk ñu jàng fatihatul kitab wax borom bi iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in iyyaka na'budu saa yu ñu ko waxee mooy ñun dagg nañu lépp loo xamante ni buumu jaamu yàlla ak xeet gu mu mënti doon
borom bi azza wa jalla rek la ñuy jaamu wa iyyaka nasta'inu buumu curga guy tax dootuñu gisati ni sunu borom mooy def mooy dindi mooy joxe mooy xañe buumu curga googule dagg nañ ko ndax la mu waxoon Abbas la ko waxoon ittaqillaha xaytu ma kunta tajidhu tujahaka iza sa'alta fas'alillah wa iza sta'anta fasta'in billah iyyaka nasta'in mag ñi jàngal ñu nu ñuy jaamoo yàlla ba pare mu des suluk bi nag suluk boobule ihdina siraatal mustaqim la ihdina siraatal mustaqim boobule mag ñi dañ ñu jàngal ni kenn moo ci sunu guide parce que yoon boo ciy dugg rek am nga guide yoon woowule mooy yoonu yonent yi mooy yoonu ñoom Abu Bakrin Siddiq mooy yoonu ñi jeexal seen dund ci yoonu yàlla ba dee mooy yoonu mag ñi ma tuddoon léegi muy nit yàlla yi ñu am ci biir Sénégal mbokk yi kenn ci ñun naa bàyyi baat bi ma naroon a wax mais dama naroon wax kenn ci ñun doful xam nga lu tax kenn ci ñun doful ku nekk ci ñun xam nga sëriñ bi nga xam ne moom nga topp ndegam booy naan ndox gulux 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 est-ce que sa sëriñ noonu la ko doon naane kon boo nee ihdina siraatal mustaqim naan ndox jot te naane woo ko noonu ko sa kilifa doon naane nekkoo ci siraatal mustaqim yaa ngi ci weneen yoon boo paree rek dellu si ci siraatal mustaqim su fekkente ni yaa ngi sa biir kër waxuma jaamu yàlla de comportement rek laay wax yaa ngi ci sa biir kër ci sa biir njaboot gëdd saaga sa njaboot ku nekk ci ñun xam nga ndegam sa kilifa gi nga topp daana wax wax ju ñaaw daana wax wax ju dul noonu wala daana wut aw xànq di ko dóor njabootam te loolu lépp ci ku tedd ki lañ ko jàngee kon lan moo ñu dese ku nekk ci ñun waxtu wu nekk saa su nekk soo gisul sa sëriñ tam am nga maanaawu sëriñ bi parce que ku nekk xam nga lan moo baax xam nga lan moo bon te ku nekk nettali dañ la sëriñ bi naka la doon dundee ku nekk wax na la sëriñ bi li mu doon dundee Cheikhul Khadim lu tax ñu tuddee ko Cheikhul Khadim xidmatu rasul fi tabliigi risala wa nashri daawati al islaamiya loolu rek la woon kon nag jikko yi tudd ko mënoo koo jeexal waaye nekkin moom ku nekk mën nga xam ndegam nekkin wii ma nekkee ci waxtu wi moom la kilifa gi doon noonu la koy nekkee wala du ko nekkee noonu bu dee ca assemblée ba bu fa nekkoon du ko nekkee noonu cheikh bi kon doo fa nekkee noonu du dëgg su dee ca ministère ba su dee ca daara ja su dee ca tool ba su dee ca commerce ba su dee ca marché ba nga xam ni kii daawul doxalee nii kon man tam duma doxalee noonu lu tax parce que yoon wi mu nekk laa nekk te yoon boo ca nekkee ka nga nekkal mu nekk ca sa kanam su seqee jéego nga seqi jéego mbokk yu tedd yi damay daaneel valeur yi dellu nañu gannaaw li ko dellool gannaaw benn tomb bi yaakaar naa ni ci la bokk mooy danoo fàtte ñun ñooy ñan mbokk yi ñun ñooy ñan ñun ruux lañu bu ñu sol ci jëmm waaye duñu jëmm ju ëmb ruux bu ñu sol ci jëmm bu dee conception boobu la ñu am dañuy xam ne ñun ruux lañu d'abord ruux dafa sell day sellal bu dee dañu jàppee nag jëmm lañu joo xam ne dañoo ëmb ruux jëmm ji la ñuy njëkk a gis bu ñu njëkkee gis jëmm ji nag jëmm moom la mu bëgg mooy lekk ak naan bànneexu te lii tax ñu fàttaliku ni ñun ruux lañu balaa ñoo doon jëmm mooy yawma alastu bi rabbikum jë lan mooy tax ñu fàttaliku ni ñun ruux lañu balaa ñuy nekk jëmm mooy yaa ayatuha nafsul mutmainna turji'i jëmm ji demul ruux ji mooy dem irji'i ila rabbiki kon nañuy fàttaliku toujours nañu am conscience toujours nañu am présence toujours ni waxtu wi ma nekk man kan laa waxtu wi may wax ak sëñ Mbàkke kan mooy wax jëmm ju def ruux ji wala ruux ju bu ñu ëf ci jëmm ji
bu ma jiitalee ruux bi rek sell dikk sellal dikk jéem a jubal dikk. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. macha allah jërëjëf professeur Abdou Aziz Kébé ci macha allah kawe na lool ci ndollent loolu nga xam ne indi na ko ci mawduu bi defe naa ubbi na ay angle yu baree bari yoo xam ne dañ ci mottalante waaye li mu wax am na solo lool defe naa lim daaneeleel wax ne ñun ñooy ñan laaj boobu rek doy na sëkk aw waxtaan. xam naa bu dee ñun ñooy ñan en tant que nit ki dana wax ba ne moom nit la waaye ñun ñooy ñan en tant que sénégalais moom day mel ne day mujj yàgg nekk benn xeet ci biir nit ñi ba indil ñu li ñuy indi di ko teg di ko waxtaane ñëpp ñun ñooy ñan kon mi ngi ci suñ kanam xëy na ñi may jox kàddu dinañ ci ñëw damay tënk rek commentaire yi ndax bëgg di njëkkanteeg waxtu wi bu ñu xoolee suñu montre 18h17 moo jot xëy na 19h11 la ñuy noddu timis wala 19h lu ci topp rek. diggante bi bu ñu tënkee danañ fi am ay intervenant yu bari te bari waaye gi yàqu dara même bu fekkente ne dañoo gàttal ndax dana tax ñu am ay xalaat yu wuute te yooyu yëpp buñ ko boolee wenn waxtaan lee képp lay doon woo xam ne dinañu amal njariñ dafa mel ne dañoo bëgg a woo oustaz Mouhamad Jamaka bu ko defee mu ñëw joxe contribution am léegi nag ci 5 minutes lañ koy jéem a def bu daaneelee ñu door a ñëw nag ci ñi nga xam ne ñoo ci topp. Oustaz Abdou Aziz Kébé indi na lu am solo yokk ko ci ndax laqad xalaqnal insaana fi ahsani taqwiim bu nit doon mat loolu doy na sëkk waaye summa radadnaahu asfala saafiliin bu nit doon sàggan bay wàcc ba suufe loolu doy na sëkk waaye ci biir intervention wax na baat bu rëy bu am solo mooy ñi ñu fi woo ñooy ñi nekk ci biir bàmmeel yi ñun nag ñu féete woo wuy si lan la ñuy def ñun bañ mën a woo ñeneen ci suñu tur loolu beneen liggéey la ki ñu woo fii tey tax ñu daje fi ñu daje ciw turam di Ceerno borom daaru taxawaay bu rëy la am ci jikko yi ñuy wax jikko ji gën a rëy mooy am kilifa waaye jikko ji gën a rëy mooy matal kóllëre sàmm ndénkaan ba delloo ko loolu defe naa jikko mënu koo féete kaw te jikko jooju nag la am looloo tax bisu tey bii ñu daje fi di ko fàttaliku Serigne Abdou bëgg a ubbi àngal bi moo tax tënk ko ci ay jëmm waaye da koo bëgg a tënk ci àngal boo xam ne li ñuy waxtaane day xam-xame ba ruu yi mën cee dund ginnaaw bi ñu dundalee yaram wi ba noppi loolu nag ci innovation yi nga xamante ne yi ñu war a yaatal la bokk ndax lii tontu thème bi ci la bokk lii tontu thème bi kon jotaay yu mel nii di ko jéem a indi gannaaw daje mënta ñàkk buñ dajeetee di indi jotaay yu ñu amal njariñ loolu bokk na ci li nga xam ne dana tontu suñ thème yi waxtaan yi oustaz Mouhamad Jamaka xëy na yoon wu njëkk a ngi nii ñuy seq ak moom jotaay ci conférence bi waaye kilifa yi ko ŋànk tey nose bu doon comité scientifique ñoom la ñooy bëgg boroom xam-xam yi ñu yaakaar ne domaine bii mën nañ ci indi contribution ñu jiital leen ci kon ñu jox ko diirub juróomi minute mu joxe contribution bu noppee ñu door a jox imam Ahmad Dame Ndiaye bismillah oustaz Mouhamad. alhamdulilahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallam ala sayyidina muhammadin wa sallim. oustaz Mbacké maa ngi lay nuyu xalaat naa ne su ma xamoon sama bopp dëgg konoon du ma toog fii ndax kii mooy sama patron Institut de Dakar oustaz Khadim Sylla docteur Kébé mooy sama professeur université Dakar te maa ngi toog ci gannaaw samay imam donc maa ngi jéggalu bu baax mbokk yi man dama jàngatee ci waxtaanu docteur que ne yàqute jikko gi am ci Sénégal pour man ñeenti yëf tax na mu indil ñu ay jafe-jafe bi ci njëkk mooy kenn weerante wut ne Sénégal am nañ ay références yu mën a roy boo lënkalee sunuy mag comme ni ko docteur Kébé doon waxee léegi ak yeneeni mag ci àdduna bi xëy na mën nga wax ne magu Sénégal bariwul fu mu am li leen waroon ci xamal ñu kan mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam def nañ ko et malheureusement sunu problème mooy mag ñooñu nit ñi leen jàngalee bañ waroon leen mën a roy de temps en temps mooy am problème c'est-à-dire li ñuy jox ci mag ñi duñ ko mën a roy dañuy gëm ne kii kat li mu am yépp ak mayug yàlla la gu wàcc ci moom mais du effort bu mu def ci boppam ba tax mu am ko ki nga xam ne da nga ko war a roy ñu joxee la ko ci façon boo xam ne yow doo ko mën a roy Cheikh Oumar Fouti ci jihaad comme dafa mën a jihaad
ba dara desu ci mu dugg ci man mënoo ko xam ne ñem wala koo def man mënoo ko xam ne ñem wala koo def waaye léegi dem nañu ba loola ak modernité gi nekk ci ñun dindi ko ba jikkoy aada mënatuñoo defar nit nag bu demee ba jikkoy aada mënatu ko defar ñaar rekk ci des benn bi moo di nga am nguur goo xam ne maandu na yemale ay luwaam ba ku def njombe mu dal sa kaw comme ni ko docteur waxee léegi loolu itam danay taxa teg ki nga ngay gëm ni yàlla mi la bind bépp ñaawteef woo mën a def mu ngi lay gis yàlla jooju également ñun ci Sénégal dañ ko jël ci façon boo xam ne saa soo defee ñaawteef gëm nga ne mën nañ ko gérer ci àdduna àllaaxira également mën nañ ko gérer comme yow sa diine terewulaa def ñaawteef ndax lu ñaawteef bi rëy rëy façon bi nga jàngee diine gëm nga ne yowmal xiyaam du am problème parce que am nga koo yaakaar mu génnali ci problème bi kooku également dara mënu laa tere def ñaawteef amuloo pouvoir boo xam ne mu ngi fi maandu ku def ñaawteef mu dal sa kaw loolu tam mënul tere nga def ñaawteef aada yi nga amoon ñi ne ci daan yar même avant diine aada yooyu weddiloo nañ la ko ba tey saw sant wala fa nga bokk mënu laa teree def ñaawteef loolu moo indi problème bi nga xam ne moo am ci réew mi moo tax may fi may daandalee ma xalaat ne chance bi Sénégal am dama mosoon waxtaan ak benn naaru tunisien mu ne ma li ko jaaxal ci Sénégal ni mu bëri ay tarixa bëri ay mazahib fikriya te doo dégg benn crise ci Sénégal lu ko waral ma ne ko magu Sénégal yi dafa am fuñ mënee mag ñu bari magu Sénégal yi bëgg yonti yàlla Muhammad day farata bëgg yonti yàlla Muhammad farata la mag ñi fexe nañu ba Sénégal yi bëgg yonti yàlla Muhammad même ki nga xam ne da nga koo xaw a xeeb ci jikko sax bu tollee ci yenn situation yi ci yonti yàlla Muhammad lay waat kon ñun leer na ci sunu kanam ne yonent bi mooy solution il faut ñu roy ko léegi nag comment faire ba nga xam ne nit ñi daañu gëm ne fuñ mën a jaar fu dul fii problème la ñuy jural mooy la alquran doon junni wa man arada an dhikri fa inna lahu maïsatan danka coow mooy bari rek mais il faut ñu xoolaat sunu ndono li jàngale sunuy référence ci façon boo xam ne daañ leen ko mën a yaree dama toog ak benn mbokk léegi mu ne ma kilifa gii samp lii mooy papaay sëriñ bi ci néegu ñax la daan tëdd ci pliant buñ takk la daan toog référence yooyu il faut ñu xam ko ñu xam ne doonul rek nit ki dafa xëy lim am mu am ko mais effort ak jom ak nangoo liggéey ak mbaax moo tax yàlla defal ko lim ko def waaye du lu toog rek wàcce ci asamaan si asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. jërëjëf waaleykum salaam wa rahmatulahi wa barakaatu oustaz Mouhamed Diamaka contribution bi am na solo kon ñu jox imaam Ahmad Dame Ndiaye mu ñëw moom itam andi contribution di dalal bu baax Serigne Ousmane Mbacke di rakki Serigne bi mi ngi toog nii wóotu Serigne bi ci jotaay bi ginnaaw bi mu ubbee jotaay bi ak ñaan. naka noonu imaam Abdou Dramé maam Abdou Dramé bàyyi ko fële ci àndulaay moom itam di doomi soxna moom itam nekk ci jotaay bi Serigne Fallou Fall mi def taalif bi nga xam ne moo wër àdduna jamono ji def ko ci Serigne Fallou mi woote bis bi moom it ñu ngi koy dalal mook suñu jaay maam Serigne Fall ak ñi mu àndal ñëpp ci jotaay bi xam naa ci biir waxtu wi danañ ko jox insha allahu taala mu joxe taalif bi ndax jikko yu rafet rek la ciy wone yoo xam ne Serigne Abdou amee na ko kon ñu déglu imaam Ahmad Dame mu joxe participation bismillah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والسلام على عباده الذين اصطفى عليهم وعلى إمامهم وأفضلهم سيدي وحبيبي أبي القاسم محمد بن عبد الله وعلى آله وسلم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته wax dëgg yàlla man séntu ma woon sax ñu jox ma kaddu ndax kaddu yi fi jib man doyoon nañ ma
di gërëm bu baax docteur Khadim Sylla ci ni mu saytoo thème bi ak sama rak docteur Abdel Aziz Kébé tomb bi nag yaakaar naa danañ ci dellu siwaat yaakaar naa foog ñu dellu siwaat ci ndax foog ñu dellu siwaat ci daal dafa mel ni du lu yomb daal ñu ngi wax rek Sénégal wax nañ wax nañ lu bare bare benn waaye dafa wax ni yenn ustaas yi daal seen waare bi jaxal na ma yéen a ngi waare rek nit ñi di gën a bon yéen a ngi waare rek ñi ngi waare di gën a bëri ñiy bon di gën a bëri loolu lu jar a gëstu la mbirum yar parce que ku wax jikko wax yar ku wax jikko wax yar te yar du lu ndaw borom bi tabaraka wa taala bi muy wax lu tax mu yónni yonent yi tudd na ko ci ñeenti béréb ci alquran ñett yépp dafa wane ne yonent yi li tax ma yónni leen mooy ñu yar leen jàngal leen benn rek moo jiital njàng ci yar mooy bi yàllay wax ci làmmiñu Seydina Ibrahim yonent yàlla Ibrahim xëy na yonent yàlla Ibrahim mënoon naa bañ a xam importance bi yar am ci jàng waaye yàlla moom bi mu waxal boppam fu mu waxalee boppam danaan ñu yar leen jàngal leen est-ce que ñun ñu ngi jàngale waaw ñu ngi jàngale est-ce que ñu ngi yare wóorut ndax kenn yaruwut ñu baal ma foog ñu wax li xew foog ñu parce que jàngoro loo ko saafara te xamuloo jan la diagnostic dafa am solo ci feebar damay wax fii même ci Sénégal fii suñu médecins yi kenn dàqu leen a jàng mais yeneen dëkk yi dañ leen a jàq diagnostic ku la ma gën a am pexe xam feebar bi lan la moo la gën a am pexe faj ko loolu yemul rek ci wàllu wér-gi-yaram jamono yële dañ fi doon jàmbat xale yi amuñu nanguwuñ kilifteef ñun ñëpp ñu koy wax ñun ñëpp ko doon wax parce que dañ koo gis aussi mais dañ koo gësul ba ci biir ma laaj leen benn question ma ne est-ce que xale yi ñoo nanguwul kilifteef wala kilifa yi ñoo matul kilifa xale yi parce que kilifa kenn du ko négocier dañ koy imposer mooy da ngay mat da nga koy mat ku ko mat ñu def la ko parce que mat kilifa mooy répondre ci question yi mooy sa njaboot gi nga mën a tontu seen laaj yi loo rëy loo xonq ay bët su fekkee mun loo régler problème njaboot gi kenn du la def kilifa kon bu xale yi nangootul kilifteef waruñ koo gëstu rek ci wàllu xale yi war nañ koo gëstu ci wàllu kilifa yi itam est-ce que kilifa yi mat nañ kilifa xale yi muy benn wàllu yar bi yar moo gën a jafe jàngale nit mën naa jàngal ku ko ëpp xam-xam ci leneen waaye kenn mënta jàngal koo gën te yaru ma ne yar mooy kay mel ni man ku ko ñemewu la wax njabootam mënul yar njabootam est-ce que ñun ñeme nañoo wax suñ njaboot yi kaay leen mel ni man nañ waxante dëgg rek ñu bari ci ñun ñemewuñ ko parce que xam nañ ne suñ njaboot yi xam nañ ne ñun dañoo jagati moo tax ñemewuñ leen a wax kaay leen mel ni man looy wax kaay mel ni oustaz Mbacké Sylla mu ne la yow lu tax nangu woo mel ni Mbacké Sylla xam nga loolu du la ci génnee kon bëgguma indi problème bi gën koo garaawal mais damaa bëgg a wane ne jafe-jafe bi ba léegi reste entier nañ ko gëstu fexee mat ay jullit fexee jéem a mooy wuutu yonent yàlla yi te mooy ñun ñuy jàngale diine ji nañ ko booleeg yar te lii tax ñu mën a yar njaboot gi mooy ñu gën leen a yaru maa ngi dégg fan yi lu ma naqari ci réseaux sociaux yi ñu ne léegi paa yi ñoo gën a xamadi ci dëkk bi ñu ne paa yi xale yoo koy wax ci ñu paa yi ñoo dàq saaga ci dëkk bi mu naqari ma lool te mënuma ci dara parce que gis naa paa yi saaga kon problème bi resté entier asalaamaaleykum. jërëjëf Imaam Ahmad Dame
wax nga dëgg gën ngaa indi ay problème affaire bi demoon nañ ba jàpp ne jeex na nga indiwaat ko ci ñun ndax bi sëriñ Xaadim Sylla di daaneel tuddal ñu ay saxaaba yu defaru ak niñ seere woon seeni jikko ak niñ mel li ñu daan dal nañu mooy ñu daal di waaru rek bëgg ci lool waaye jëlaat nga affaire bi dóoruñu ko suñ kaw rawatina laaj bu réy bi nga samp ne léeg-léeg di yar nit te bëggoo ki ngay yar mel ne yow loolu moom xam naa affaire bu compliqué la boo xam ne danañ ko xoolaat damay njëkkante ak waxtu wi jox imam Fadilou Tall mi ngi amoon ngànt sax bëgg a yeeweeku waaye ci ñi jàppoon ne thème bu mel nii am na àqu war cee wax ndax li thème bi laaj ci jikko laaj ko ci melokaan bu daaneelee bala ñoo jox ki ci topp danañ joxaat kàddu gi docteur Khadim Sylla conférencier bi ndax dana am àqu léeg-léeg tomb yi nga xamante ne nii laal nañ ko tam am yum jàpp ne war na ko cee complété mu complété ko ci ñaari minutes ñu door a jàll ci ñi nga xam ne ñoo ci topp léeg-léeg ma am problème ndax damay xool gis ne ku sama bët dal ci moom rek am na lu mu mën a wax ci waxtaan wi fi mu toll nii ndax ni ñu koy dégloo ak ni ñu leen di toppee toll na noonu waaye oustaz Mouhamadul Amin Dramé ak ñi ko yor ñu ngi may xoolal léeg-léeg ñu ne diw moo ci war a topp ñu jéem ko cee toftal ba fu waxtu wi yam incha allah njëkkante ak moom. ñoo ngi dalal bu baax suñu sëriñ Amdi Moustapha Mbacké di kenn ci sëriñ Abdou di doomi soxna waaye moom lañ dénk modernisation këru diine yi xamatuma nu ñu koy waxee tubaab xam nga ville religieuse xam nga cité religieuse famille religieuse yi wala kër yi daal moo koy tabaxaat ak yeesal kon yéen nitu diine yëpp ma nga ne toog këru diine yi mooy tabaxaan mbaar yeeg jàkka yeeg di ko defaraat moom la ko état bu Sénégal dénk sëñ bi ñu ngi lay dalal yaa ñi nga àndal ñëpp ci jotaay bi donc taaral ngeen ko ak ñi nga xam ne jot nañoo jaar ci suba te jotuñoo fekkee waxtaan wi kon ñu jox imam Fadil mu indi contribution moom it ci juróomi minute gën gaa bari. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. man kat wax dëgg yàlla sax doon naa yaakaar ne danaa mën a wax dara waaye bi ustaas daam ñëwee jaxase ne yu bare waaye nag liggéey bi ñuy liggéey day liggéey boo xam ne Abdul Aziz sant leen gërëm leen sant imaam daam nga xam ne fu mu waxee nit ñi defaru waat jàng kañ na constat rek réew mi moo àgg foo xam ne moom la shaa'ir ba doon wax ra'aytul muru'ata wa hiya tabki fa qultu laha lima tabki alfataatu fa qaalat kayfa la abki wa ahli jami'an duna xalqillahi maatu mu diagnostiqué lu mel ni Sénégal fi mu toll mu ne mu def istidda maanaam jël ngor ak mbañam rus ak am lay bañ mu def ko mu nekk jànq bu taxaw ci kanamam di jooy mu laaj ko ne ko waaw jànq fat li ma tabkil fataatu waaw lu tax ngay jooy mu ne ko man mënumaa ñàkk a jooy ndax koo xam ne sa bokk yépp faatu nañ faw say rongoñ tuuru loolu mooy lan fii mu nekk Sénégal mënoon nañ am na association boo xam ne mooy association workat yi mënoon naa am association ñiy këpp kees yi mënoon naa am association ñi woo nit ñi ci diine nax leen mënoon naa am waaw bari na mu ne nag mbokk yi ma amoon muy ngor di mbañum rus di njub di maandu ñun ñëpp faatu nañ
te boo demee ci langue politique bi nga xam ne noble xam ne dafa waroon tey ñépp soobu ci waaye ñu bëgg gor yi sulu ko ba gedd ko ba tax ne buñ ne politicien la rek mooy simu kii li muy wax du ko def kii day wor kii nangam ma defe ne buñ tolloo foofu nag li des mooy ñu taxawaat te xam ne kat tubaab ya nekk ca Europe gënuñ ñoo maandu gënuñ ñoo jub ña doon dugg ci lislaam bi démb gënuñ ñoo maandu gënuñ ñoo jub waaye ngor anamu ndax indi bi muy tuub ci rasulullah bu ko yonent bi ne boo duggee ci lislaam dootoo fen dafa naan ko ndax as gor dana fen boo duggee ci lislaam dootoo sàcc mu ne ndax as gor dana sàcc boo duggee ci lislaam dootoo njaaloo mu ne ndax as gor dana njaaloo fecc ngi nii njaaloo ngi nii sàcc ngi nii te ñooy 95% nañ xoolante te defaruwaat. macha allah jërëjëf imam nañ xoolante te defaruwaat affaire bi yéen a ngi koy gën a compliqué rek waaye baax na dana tax bu ñu xamee feebar bi mën koo faj suñu xaadim kon mu jël benn minute wala ñaar xëy na bu ñu demee bay jeexal ci ngay gën a amee temps mën a ramasser yi teew yëpp waaye comme bii dafa jàmp ñu jox la àqu nga wax ko bu ñuy jeexalaat door laa jox affaire bi daa mel ne dañ koy gën a compliqué nga ñëw bëgg koo régler bismillah. asalaamaaleykum wa rahmatullah. point bi nga xam ne moom la imaam daam mujje mi ngi nii moo nekkan sunu dernier point waaye comme nag waxtu bi dafa am ay minutes yuñ ko joxan te bëgguñu ko dépasser moo tax nag waaw moo tax nag ñu jël méthode yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax ñun ñii imaam daam di wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi muy ñëw société bu bi nekk Madina ak Makka nii mënu fekk nu ko raw la leen fekke war waaye ñuy ñoo xam ne nag du ñuy jëllawaat ci daara di leen yar kon lan la leen yare ay loi lan la leen yare ay loi yu dëgër këñ niñ ko waxee la leen indi moom la leen waree ba jubbanti ko waaye ña toll nag ca ñu yar leen ñuy ay ndaw dafa indi programme bu am solo loolu moo doon dernier point bi muy ñun ñii tey lu manqué ci nun delluwaat bi ci daara ja duñu yar du ko dindi muy ay loi yu dëgër yoo xam ne ni ko yonent bi waxee ku def loo wërta def wala nga wax loo wërta def yoon dal ci sa kaw yërmande bañ ci am génération bii di ñëw nag dama koy wax fenn fu nekk parce que dafa am paradoxe boo xam ne waxtu wu nekk danaa koy wax ci jataay yu mel nii tey la daaree alxuraan yi ëpp tey la daaree xam-xam yi ëpp boo delloo ñaar fukki at ci gannaaw képp fu jenn daaree alxuraan nekkan téeméeri daaraa nga fa fu jenn daaree xam-xam nekkan junne yi nga fa aaya boo tàmbali xale bu ndaw moo la koy àggaleel firil la ko addis boo tàmbali xale bu ndaw moo la koy tàmbali firil la ko plateau yi jataay yi wax ji fa tabaarakallaahu tey nag la jikko yi gën a yàqu paradoxe boobu damay wax ne li ko waral mooy man ajul Moustapha la ñu bàyyi man ajul Moustapha ci jàngale mooy lan wala fii ba'asa fil ummiyyiina rasuulan minhum yatluu alayhim aayaatihi wa yuzakkihim jooju nag daaree alxuraan yi bari na daaree xam-xam yi bari na waaye ñi ngi jàngale waaye yaratuñu waaye yar bi nag gone yii muy génération bi tàmbale ci 18 ans jëm kaw ñooñu ak seegum waaye ñun ñii dañoo am problème réel bu taxaw boo xam ne nag dañ ko war a régler te li koy régler du delloo li ci daara yi dañu kii déedéet ay loi yu dëgër comme ni ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxe woon tey wax ko ci juróom yooyu xoolaat suñuy texte yi bopp ci noonu ñu ko waxee léegi
xoolaat ci texte yi tëggaat ko ba mu wóor ba mu leer nañ te képp koo xam ne ku def loo xam ne lu jaaduwul ci pénc mi boobu mooy yar bi. macha allah jërëjëf docteur Fadila ñu ngi koy jaajëfalaat bu baax ci tontu yooyu mu indi joxoñ na benn solution waat affaire yi xaw a kiyaat tuuti ba imaam yi ñëwaat di ko compliqué laat nee na wàllu yar la joxoñ yar bi nag la imaam daam joxoñoon ne bu dee kii yare bëggut ki muy yar mel ne moom la sëñ bi waxoon ne àdduna yàqu na te kat kilifa yee ko yàq kat seeni nit a ko yàq kat kilifa yee fii dox di fo kilifa buy moy aka fo du mën a teetere ku fo ku mënta teetere ku fo ñëppam di wéy faaw aka fo loolu la sëñ Bay Jaxate waxoon ca woy wa kon ñu jox docteur Makhtar Kébé mu ñëw joxe moom itam contribution di jaajëfal bu baax professeur Lamine Ndiaye xam ngeen ne gisu leen ko ci kaar bi gisu leen ko ci jotaay bi dana am ñu mu jaaxal ndax bi ñuy waajal waxtaan wi at yi yëpp danañ amal ñaari ndaje këram yoo xam ne day def ay xéewal ñu xool ban thème la ñuy waxtaanee ñan ñoo koy waxtaanee sonn ci lool wax dëgg yàlla jox ko yitte waajaloon ko yàlla dogal mu am mission dem siin looloo tax jot a ñëw ci jotaay bi waaye soxnaam a ngi fi ak ay njabootam ñu wuutu ko fi di ko ndokkeel fa mu nekk ñaan borom bi mu sàmm ko ba mu dellu si ci jàmm naka noonu itam suñu waajur di Mody Niang moom itam yaram wi xaw a sutante ba jëwut ci jotaay bi ñu ngi koy ndokkeel waaye docteur Abdoulaye Dieye mi mu baaxoo àndal saa su nekk mi ngi ci biir tànt bi ñu ngi koy jaajëfal Oustaz Alioune Sall itam jotaay yu baree bari ci ñi ko doon taxawee la bokk at yi yëpp yàlla dogal muy tombeeg muy am tournée bitim réew moo tax teewul ci jotaay bi waaye Salif Sow mi nga xam ne moo jiite association Al Imran bi moom at yi yëpp mi ngi ñëw di ko teewal ci jotaay bi ñu ngi koy ndokkeel bu baax ñu jox docteur bu ko defee mu joxe contribution bismillah. asalaamaaleykum maa ngi nuyu kilifa yi fi teew yëpp xëy na sëñ Mbàkke moo yaatal rek ba mu yegg si ci man mais li kilifa yi wax doyloo woon naa ko ndax li ñu war a wax yëpp wax nañu ko man nag bu ñuy wax ci jikko ñaare damay am problème ndax souvent li ñu jàpp ne mooy ak mbaax genn wàllu mbaax dong la mën a julli mën a woor di wax dëgg di doxu bokk yooyu genn wàllu mbaax la waaye ak mbaax dëgg mooy nga respecter norme yi ñu yar la ba nga mën a respecter norme yi àddina yi di dunde loolu moom la alquran tudde as-salaa wa laqad katabna fi zaburi min baadi dhikr an al arda yarisuha ibadiya as-salihun as-salaa mooy ñi att ngir mën a saytu àdduna am nañu jikko ji waaye am nañu aptitude respecter norme yi àddina di doxe waaye valeur yi nga xam ne mooy tax civilisation taxaw valeur yooyu ñoo ngi koy dund ñun suñu problème foofu la ne mooy dañuy jàngale ak mbaax ci genn wàll booy seet ñàkk jikko bul sori taxawal ci mbedd mi rek boo taxawee ci mbedd mi xam ne fii jikko amu fi dëkk boo dem ñu ngay teg salte foo xam ne fii kenn waru ko fa teg nit ñaa ngi jaxase liggéeyukaay yi ak dëkkuwaay yi ak fi nga xam ne fi la ñuy faje seen aajo nit ñaa ngi jël alal ju ñu moomul di ci fàggu te lu kenn moomul amul ci àdduna yooyu mooy yi nga xam ne mooy problème yu jikko yu mag yi nga xam ne tànk réew mënu ko régler du dem kanam loolu mooy yar nit ci discipline loolu moom la alquran di wax ci al istiqaamatu wala istaqaamu ala tariqati la asqaynahum ma an gadaqan ca beneen norme bi moom lay wax ci taqwa law anna ahla alqura amanu wa taqaw la fataxna alayhim barakatin min alsamaai wal ard donc jikko ju foofu la ñu ko yare lu tax mënuñ ko fa yare mooy docteur am na lu mu ci wax mooy structure yi wax président Lamine Diack yàlla na ko yàlla yërëm dama koy déglu benn at ñu laaj ko lu tax jikko yi kenn mënatu ko defar te yéen ngeen jaaroon fii seen jikko baax mu ne booba ñi seq nit yépp ñoo bokk lu ñuy wax li kër giy wax moom la daayira bi di wax
moom la école bi di wax moom la gouvernement bi di wax li kër gi di bañ moom la daayira bi di bañ moom la association bi di bañ moom la gouvernement bi di bañ léegi nag structure yi nga xam ne ñoo seq nit am na ñoo xam ne ñi dañu démissionné am na ci ñoo xam ne ñi dañu fàdd seen yoonu bopp ma ne société bu mel noonu ku ko bëgg a defar alors da ngay delluwaat ci norme yi mooy ñu tàmbali ci kër gi ñu yar xale yi ci respecter norme yi bu ñu màggee màggwaale ko école ñu fay jàngale norme yi di fa jàngale valeur yi bu ñu màggee yóbbaale ko xereñte jamono ñu jox leen ko ba nga xam ne duñu ñeese benn moroom waaye koo xam ne kii daanaka dàllam bu daggee sax mënu ko defar kooku ku nekk yaru nga rek da nga koy nax wasalaamaaleykum wa rahmatullah jërëjëf waaleykum salaam wa rahmatullah docteur kon ñu jox imam jànqe bismillah imam dafa mel ne docteur moom 7 minutes rek la jël buñ defee noonu kilifa yi ma taxaw duñu jàpp sama nopp buñ noppee ndax ñoom ñëpp jombut danañ xaj ci jotaay bi wax na lu am solo mooy yàlla moom li mu diggee dana am bu salaaxee gi amee rek ñu doon waat yëf yi téye ko ni ñu ko war a téyee li ci des nag mooy yoon wi fan la ñuy jaar daa mel ne feebar bi yëg nañ ñi mi ngi fi saafara si kay lañ xamagut fu mu nekk bismillah أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إخوة الإيمان السلام عليكم ورحمة الله gannaaw santaat yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallama ngi leen di nuyuwaat nuyub lislaam te mooy yann jàmm yàlla wàcc ci sunu kaw ñun ñépp wa ma bikum min ni'matin fa min allah bépp xiwal gu ñu am nañ ko sante yàlla walla ku yàlla jaarale xiwalam ci loxol jaamam mu agsi ci ñun maa ngi nuyuwaat waa daaru di ca jiital sëñ Abdu Mbakke mi nga xam ne mooy ramzul waxda maanaam semmoolu luy boole jullit yi ak luy tax ñu jëm ca kanam li sëñ daam wax situation bi àdduna bi nekk mooy situation bu garaaw te mbooleem experts yi boroom xam-xam yi bindkat yi ñépp loolu tey seen problème la mooy jikko yi économique politique ak ya ca aju yépp duut problème mu doom aadama tey mooy problème mu nit moom moo am tey problème bi mu amee problème nag lépp am problème du ñu naagu parce que yonent nee na li kulli daa in dawa loolu assurance la feebar boo gis ak lu mu garaaw am na lu koy faj waaye la koy faj du bàyyi ko asamaan doom aadama ci boppam mooy baax mën a baaxal loolu nag moom la ñuy tuddee at tarbiyatu bil qudwa yar ci modèle yar ci yow mi yar nga jiitu ñi ngay yar ne leen xool leen ma wa laqad kaana lakum fi rasulillah uswatun hasana am ngeen modèle waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi muy yar li ëpp ci yaram mooy tarbiya bil qudwa lii xaraam na du ngeen gis ma def ko lii yàlla gërëmut ko du ngeen gis ma def ko
yi yëg nañ ne ñun dañu feebar kooku mooy commencement wu léegi ñu wér insha allah li bon mooy nga feebar di tiitaru ne da nga wér te yow sa yaram yépp yàqu na kon nag médicament bi mu ngi fi outil yi mu ngi fi jom ji mu ngi fi nañ taxaw rek wa mastaasa ala qawmin manaalun isil iqdaamu kaana lahum rikaba amul benn réew boo xam ne mënoo dem ca kanam waaye mënuñu dem ca kanam loolul dañoo am programme unième siècle am na benn américain bu mag fa lay jeexale bind benn téere tuddee ko daadu lil qarnil waaxid wala ishrin mboolem lu war a jëmale doomu aadama kanam économique social politique delloo si waat nit ba mu nekk nit bind na ko ca loolu nag borom xam-xam yi yéen a am rôle bu ngeen jubee war a ñimee wax kaay leen maa ngi nii xool leen ma ci li may doxal ngeen jiitu xeet yi topp ci seen kaw léegi nga am peuple bu kawe peuple bu màgg wa sallallahu wa sallam wa baraka ala rasulina muhammadin ñu ngi dellu di gërëm bu baax sëñ Abdou Mbakke di ko ñaanal yàlla di ñaan yàlla dëkk Sénégal këru diine yépp am ku mel ni sëñ Abdou ndax lii ñi ko nangu bariwut kon nag ñu ngi koy gërëm di ko sant di ko ñaanal yàlla fanam gudd wér-gi-yaramam xalaat bi mu am ci réew mi lépp yàlla defal ko ko li kulli daa'in dawa wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu imaam Jànqe jërëjëf sëñ Babacar Mboup moom la ñuy jox rek daal di jox sëñ Fallou Fall mu def taalif bi sëñ Ousmane daal di tëj kàddu yu sëriñ bi ñu yëkkati jotaay bi am na mbokk yu baree bari nag ñoom sëñ Xaadim Jóob ak ñu bari ñoo xam ne même bu ñu bëggut a wax ñu bari ci nit ñi bëggoon nañoo xam lu ñu xalaat ci thème bi waaye waxtu wi noonu la tëddee ginnaaw bi ñu ko njëkkanteeg moom maa ngi jégalu bu baax Oustaz Lamine Sarr ñu ngi lay nuyu di la jégalu naka noonu Serigne Ismaïla Diop amoon naa yéene xam say xalaat ci thème bi Oustaz Ibrahima Faye waaye loolu danañ ko amalaat yeneen i jotaay parce que imaam daam nee na waxtaan wi mënta jeex tey kon dañ koy sàjji rek bu ko defee danañ ko jéem a dëbb ay yooni yoon sëñ Babacar Mbuub la ñuy jox moom bañ na ko ba moo taxawaloon sàmm jikko yi tey ñuy waxtaane jikko yi kon mu xool ba xam fu jikko yi toll. sëriñ jam may dugal de asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakatuhu mbokk yi ñoo ngi leen di nuyu di leen ziyaara di am mbégte lool ci mawdu bu am solo bi ak mboolem mi fi jaar yépp waxtaan wu am solo yu ñu fi def di dellu yeesal cant ak ngërëm ci Serigne Abdou ak taxawaay bu am solo bi ak li nga xam ne jàpp ndal na ko nga xam ni laata ñuy agsi fii rek waxtaan wa ko jiitu jàpp naa ne lu ama am njariñ la loo xam ni dana am lu ca tege man nag Serigne waxtaan wi dafa am benn boroom xam-xam boo xam ni dafa am lu am solo la mu waxoon ni soppiku nit ñi ak jële leen fi barab yóbbu ci barab du lu ñuy décréter du lu ñuy wax rekk it mu daal di sotti on ne réforme pas l'âme des hommes par décret ñaareel bi tamit ma gis ni lii xóot na xóotaay boo xam ni dafa mel ni jàngoroy màggat jàngoroy màggat boo laalee bët yi mel ni fa la jàngoro jene boo demee ca nopp ya kazalika boo demee ca tànk ya kazalika yax yaag fépp ay metteento mbir mu xóot la moo xam ni yaakaar naa jar na def ay séminaire gëstu ko xóotal ko ba xam lii nu dal tey jii lu ko waral ndax noo ngi mel ni am mamo man maa ngi koy tuddee tey génération bi la génération tête baissée la génération tête baissée koo xam ne nag mi ngi sëngéem te jàpp ni ne daa deele kenn la muy sëngéem warees naa xam lu mu te koo gis mi ngi sëngéem fi mu nekk nii koo gis mi ngi sëngéem te loolu nag am na lu ko waral ndax dañuy wax ni la communication buñ ko doon xaaj ay pàcc jëmmi kàddu yii fi jëpp biñ toogee léegi 7% kese la ci communication
7% kese 93% de la communication est non verbale non verbale 93% de la communication est non verbale ba nga xam ni bari na ay woroomi xam-xam yoo xam ni seet nañ ni bari na ñooñu suñu leen bàyyee woon àdduna may leen fukki at ñu yor canaux yépp di diffuser seen message ñoom fukki at yi bu matee fukkeelu at ba ñoom juróomi fan dong lañ ci soxla te juróomi fan yooyu chaque jour 5 minutes lañ soxla da daj yi mboolem lu ngeen defoon parce que dafa am luñ la gën a comprendre ci nit ak ni ko borom bi bind ni mu ko structuré loolu lu am solo la mas naa koo laaj mel na ni hors sujet lay def ni léeg-léeg dafa am loo xam ni war nañ koy jéem di gën di seetluwaat lan moo tax tey ji en Scandinavie daanaka doo fa dégg gone gu faatu gone gu dee li tax duñ ko fa dégg boo ko fa déggee rek lu jaaxal nit ñépp la wala boog dafa am Scandinavie yàlla juy xam ne du rey gone ba noppi ñun Afrique am fi yàlla juy rey ay gone pour gis la responsabilité humaine ni mu dangereuse te am solo ba noppi finalement ñun ñu jël maanaam dañuy wax rek di wax loo xam ni finalement da ngay dem ba da ngay mujj poser wu question ci concrètement lii yan incidence la am ci ñun wax dëgg yàlla suñu dund ak suñu dundin kon nag jàpp naa ni mbir mii dara ëpp ko solo ndax nit jikko waaye nag lii ñu seetlu tey ci mel ni am mamu nit ñi mam nañu dem penc mi ñun ñëpp ko seetlu xas as gor tuumal as gor wax lu la léeru seede lu dul dëgg sos maanaam dañuy xas ci penc mi fi mu nekk nii par parloo nag moom yàq na dëgg penc mi par parloo yàq na penc mi te finalement da ngay gis ni loolu warut woon a am warut woon a nekk kon nag la Maawo defoon Cheikh Modou Bachir du sax damay def non du ma ko ministre moom mais dafa def lu am solo bi mu dikkee Chine gis ni tey jii avec la guerre de l'opium anglais yi dugal nañ fa sinébar ba chinois yi ñëpp a ngi tërëf dafa seet lu xam ni ñii am na ñoo xam ni kenn mënta nekkandoog ñoom ci penc mi dafa dund am fa lu jag moo tax la mu fa def ñëpp xam nañ ko ñu baree bari dañ leen a éliminer su ko defee ñett des mën a dund te loolu am na kilifa gu mag ku dëkk ci penc mii ci réew mii dem naa seeti ko muy xalifa kër baayam ñuy waxtaan mu ni ma ci 1961 Mamadou Diaw waxtaan naag waajuramu góor ni ko réew mi de dama fee jaaxle ngir jikko yi ni mu yàqoo lan moo ciy pexe mu ni ko nañu ber mag ñi ndaw ñiy soog a juddu ñëpp ñu ber leen bu mag ñi demee ba faatu ba jóge fi lañ bëgg ñu def ko ci mag ñi mooy li docteur Khadim doon junj muy il faudrait que l'urgence au Sénégal man jàpp naa ni ñaar yëf képp la tëral un programme d'éducation boo xam ni bien africain bien sénégalais ndax Sénégal amagul école ba tey jii ñii jóge ca daara yi ñii jóge école publique bi ñii dem ci franco yi ñii dem feneen nga am juróomi nit mbaa juróom-benn yoo xam ni ñoo war a daayiwaat ci penc mi te kenn bokk ci ni ngay xalaate kenn waru ci bokk ni ngay gis ñu war a yëkkateendoo tey wanekati yenekati xëddeem dañuy yëgoo loolu yëgoo gu du am weranteeg coow lu bari rek ay am ci penc mi kon loolu nañu ko tënk ndax mooy urgence préparer génération yi di dikk su ko defee leneen li mu wax it mooy ni ay loi yoo xam ne ñëpp ci maasa yem président doomi président ci yem yoon moo war a tiim ñëpp képp ku jalgati yoon dal sa kaw asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. jërëjëf Babacar Mboup jërëjëf ci moom la ñuy daaneele intervention yi sëñ Fallou Fall mën ngaa ñëw sëñ Ousmane nga waaj bu daaneele rek sëñ Ousmane ñëw joxe kàddu sëñ Abdou ñaan ndax ñu mën a yëkkateendoo jotaay bi lu ko mooy rek timis ji day dugg bu timis ji duggee ñenn ñi dañuy daal di am jaaxle lool ci lu tax ñu wéyal jotaay bi donte am na ci suñu biir ñoo xam ne xam nañ ne mënoon nañoo dem ba ci kanam waaye bañ a ubbi bunt boobu yëkkati jotaay bi mooy gën ndax liñ jot a wax am ci waxtu doy na Babacar Mboup nag li mu wax ginnaaw 1961 la Mamadou Dia doon wax loolu kon ndekete du ñun xale yi ñoo yàq jikko yi fekkoon nañ jikko yi yàqu yéen paa yi nag xaw ma yéen la xaw ma yéen it fi ngeen ko fekk léegi li ci des kay mooy ñu jéem a ànd wut solution ndax maa yaakaar jikko yi yàqu yi man bërki démb la xew ndekete yoo mbaay jikko yi yàq yi yàgg naa yàqu trop waaye nag wutal ko solution jot na ndax ñii ñëw it bañ koo jiñante ñoom sëñ Fallou bismillah bismillah asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. xam naa li ngeen fi wax lépp solution bi damaa jàpp ne kii dajale fii nit ñi jàngale ko solution la ci ndax dama ko wax ci way wi ne ko
mbaax dëgg daal ku ko doon wër mbaax a dëkk fi yow yaay samp yob xarnu bi mat ngab idol ci lu wér ay jikkoom la nit ñi soxla dama ko jox leen ma seen wayukaay te jàmbal ma daay yi mu far sëñ Fallou Fall bindi way jagleel ko mbër mi mu far jàmbaar yi yépp a nangu njàmbaar gi nekk ci moom téerey jalooreem yi junniy waame sax du ko far Cheikh Abdou Mbacké jàmbaar yi yépp a nangu njàmbaar gi nekk ci moom téereb jalooreem yi junniy waame sax du ko far Cheikh Abdou Mbacké mu bàyyi Cheikh Xaddi ñépp a ko xam maa ndoog dalak fit wu rëy buur yàlla moo ko ko cër ngëm yàlla ak fonk nit am ko la rek mën a muñ nangoo tegoo coono ngir suñ réew mi day lu ko ñor bàkkoo wulub juddu mbaa am njàng mbaa daraja yaa toog lewet mën a mas laa tax ñu dëkk la wër Mbacké Balla sëñ Abdou yaa génne réew mi ci fitna ak jax-jaxeeg jaxasoo yaa dékku mettit wa roy kàngam la wuy jëfa Ndar Cheikh Abdou Mbacké yaay dëgg patriote yaa xar sa dàll ci njub ak maandu sampe na tey sargal la day lu ñu war Cheikh Abdou Mbacké jikkoy yónneen ba nga def sab làmp weg nga ko mag yërëm nga ndaw baal ku tooñ yaa gaaw ci fat ku ñu ber kàngam ya doon xaddi ci parti bi kàngam ya doon xaddi yaa leen soññi ban fa bu waat yaa tax procès bi am réussite te ñépp la biir Pastef bu doon nag la Cheikh Abdou yaay sàmmam ba suur nata jof Sonko ngi séddale meewum dëggu ratte nga ngor ba réew mi mettee ñu doon jàppee ka dóor a ka tëj yaa jóg taxaw temm sol saw dàll dëkk di wër yaa teggi tuuma ya toggoo coono fépp nga dem jaaraama Cheikh Abdou yow mi yàgga fóot suñu der yërmande ak suturaal mbindeef yi nuñ mën a mel am kóllëre rek mën a muñ yàlla nga fi yàgg te wér yaa doon fit wa ca ndaamal daaru roy ko ci jom tab xam teraanga gi tax ñuy taamu añ ci sa kër xàmmeewuloo xaadi rek laa yeenu ak chrétien sa ëtt ñépp a fa xaj bur yàlla rek a la ñor Cheikh Abdou Mbacké xàmmeewuloo xaadi rek laa yeenu ak chrétien sa ëtt ñépp a fa xaj bur yàlla rek a la ñor mbaax dëgg daal ku ko doon wër mbaax a dëkk fi yow yaay samp yóbbu xarnu bii mat ngab idol ci lu wér muccal te wér gudd fan xéewal yu sax abadan say barke dolliku foo jubloote mbég di la dar Cheikh Abdou yaakaar ju réy gi ci Sonko ak Jomaay bu mu tas buur yàlla yàlla ñu fanqal mbeew te faw waki wor say yéene yàlla na mat suñ réew mi mel ni ki lem yaa toog rafet jikko doon kursub mbayaar ki par mboolem la gën penku ak sow woog fu jant di aw buur yàlla yàlla na ko buub taaraar ko sotti sa kër ñaanal ma wërsëgu lew ak xeñtu mboor mi nga aw ndax lee ma raw fi nu jëm raw fii rawal ku nu yor barkeb sa way jur wa ak lam xidma ngir wutu yiw luñ yóotu yàlla na rot luy fàdde yàlla ñu ër sëñ Fallou Fall taxawal Cheikh Abdou géej la du fer téere jalooreem yi junni waame sax du ko far sëñ Fallou Fall taxawal Cheikh Abdou géej la du fer téere jalooreem yi junni waame sax du ko far lu jamono yàqu nañ xam ne inna lillahi ibadan futana talaqu dunya wa xaafu fitana nadaru fiha falamma alimu annaha laysat li hayyin watana jaaluha lujjatan taxasu salihal amali fiha sufna wasalaamu aleykum wa rahmatullah. jërëjëf Serigne Fallou Fall defe naa joxe waaleel nga ñëpp seen kàddu ak seen témoignage ci Serigne Abdou bismillah sëñ Ousmane Mbacké mu ñëw daal di joxe kàddu yi tëj jotaay bi sëñ Abdou moom multidimensionnel la moo tax way wi wane na ko tudd na ci wàllu politique tudd na ci wàllu diine tudd ci wàllu jikko tudd ci wàllu tariqa grand Thio ñu ngi lay nuyu ak grand Mbaye moom itam di wëlëree Serigne Abdou ñoo ngi leen di ziar bu baax xam naa sëñ bi dana jàpp sama nopp yi ndax ku ci gisul boppam ci jotaay bi rek man la moom bu sañoon ñëpp gis ci seen bopp kenn ku nekk bëgg
te jotaay bu mel nii wommat ko ci lu ma tudd waxtoog genn wàll ku ne nga tudd turam ku ne nga jox ko micro taxu koo yomb waaye sëriñ bi moom ci xolam bu yaatu ak ubbeekoom gi leen fi indi xatalut kenn lu ci manqué rek bay bon ngeen xam ne man la waaye buñ sañoon ñëpp danañ ci gis seen bopp ñu jox rakkam sëriñ Ousmane Mbacké at mu jot buñ tollee fii mooy ñëw joxe kàddu yu sëriñ bi sant mbooloo mi fi teew te loolu da koy def waaye imaam Ahmed Dame mënoon na koo def Oustaz Ibrahima Faye mënoon na koo def kenn ku ne ci yéen jotaay bi xam naa fi la sëñ Abdou teg xam ngoo xamante ne mën nga koo wuutu fépp loolu li koy firndeel lu bare bare la loo xam ne jërul ñu ciy dellu seeti kon ñu jox sëriñ bi bu daaneele rek ñu ñaan mbokk yi dem tàggutoo ak sëriñ bi jéem a waaj yeeweeku balaa gën a guddi insha allahu taala bismillah. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. mbokk yi fi teew yëpp ñu ngi leen di nuyu di leen ziar bu baax di yëkkati nag suñu kàddu ci turu sëriñ Abdou Mbacké mën naa am mu doon ay kàddu yu gàtt ndax waxtu wi kenn ku nekk xam na ni dëgmal na lool kon kàddu yi mënta gudd waaye man li ma seetlu ci gàttal rek gis naa ni lii nga xam ni moom la docteur Khadim Sylla doon waxtaane defe naa ni li imam Dame Ndiaye wax war nañ ko bàyyi xel bu baax te mooy waxtaan yu bunta yam fii tey ndax ay bunt yu baree bari la yoo xam ni benn buñ ci ubbi rek mën na sëkk ab conférence te loolu ñi nga xamante ni bii jël nañ kàddu def intervention ci ginnaawam wane na ko ndax ku ci ñëw rek ci ñoom am na bunt bu yaatu boo xamante ne bii ubbiwaat nga ko ci biir wax jooju waaye man li ñuy wax ci yar bi rek dama ciy wax ñett genn kilifa la goo xam ni dafa am kilifa gu ñëwoon gane si ko yàlla def waxtu xew lu jot la ko yàlla wërsëgale mu ñëw taajal ko ci kanamam ba musee tuuti mu daldi seppi loxoom kilifa ga laaj ko ni ah sama reer bi day dafa neexul mu ne ko déedéet kay mu ne ko neexul de waaye lew na kon loolu wane na ni ñoom fañ nekkoon mooy kenn ku nekk foo mën di nekk del fàggu lu lew di ko dundate di ko dundale sa njaboot mu am geneen kilifa goo xam ni ci ak njabootam dafa jàng ba war a am foo xam ni fa la war a dem war faa liggéey tem doon béréb boo xam ni ku fa nekk ku nekk bu la yàlla dimbalul boo fa nekkee mën ngaa jël loo moomul boo fuy bale woon njubit ña fa nekk xëy na mën nañ laa wan loo xamante ni bii boo moytuwul njub ga mën na laa réer ba mu ñëwee wax ko mu ni ko mën ngaa dem de defi lu la neex waaye bis boo fa demee ba yàlla jox la doole nga jël ko teg ko ci kaw koo ko war ta teg ba mu jël alalam jox la ko te léwul na la wóor ni ëllëg am na loo xamante ne bii ma nga lay xaar ci sa kanam borom kookee nekk na fa diir boo xam ni nee na bis bu set mënoon na faa jële lu mat 10 millions par bis waaye nekk na fa liggéey fa ba jóge fa ba retraité te amulub 4x4 amutu ab terrasse kon kooku kilifa gi nga xam ni moo ko yaboon lam ko yaboon dégg na ko te jëfe na ko bi ci mujj mooy sëñ Cheikh Khady bi muy def liggéeyu jumaa ji nit ñi bu ñu masaa dajale ay daayira bu ñëwee dañ koy jébbal rek ni ko daayira baa ngi nii mu daal ni lépp na dem ci sëñ Bass Abdou Khoudoss daawu fi téye dara bañ demee ba loolu nit ñi seetlu ko ñun leen lu ngeen fi indi de nu mu mën di tollu taaw du taa ci loxoom lépp directement ci sëñ Bass Abdou Khoudoss day dem mu dem ca compte bu sëñ Bass mi ngi may dégg xëy na wala dina ma dégg ndax ñoo bokkoon nekk foofu doon liggéey dañoo mujj bu ñu liggéeyee ba la jëm
la jëm benn xaaj bi xarit yi di soppe yi di vëlëre yi ba ci ñi nga xamante ni bii itam ñoo jàkkaarloog ñun di jël li ñuy wax ak suñ jëmm yi di ko mën a wane ba ñi nga xamante ni bii amoon nañu yéenee teew fii mënuñu fee teew waaye dara doo leen fi ump Oustaz Mbacke ñi ngi lay sant di la gërëm yow itam ci sa diggante ak sëriñ bi yàgg ngeen waaye yàlla na yàlla gën a yàggal ànd bi yàgg mbooleen ñi nga xamante ni bii yéen a ànd di saytu liggéey bii bañ di ko def ay ati at bañ suñu njaboot des fi di ko def asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. amiin amiin waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu kon imaam sëñ bi toogal ñaan ñu beralaat cant bu baax sëñ Xaadim Silla sëriñ bi mi ngi wax ne li imaam daam wax ne waxtaan wi bu mu yem fii day door a tàmbali ak waxtaan wi ñu waxtaanee ci kër ga te ñettali ko bu soobee yàlla nañ ko jéem a wutal ab jotaay buñ jàpp moo xam diine débat lay doon wala yendu débat jéem koo waxtaane bind ko tënk ko ndax mu amal ñu njariñ kon ñu def ñaan kuy ñaan sëñ Amdi Moustapha Mbàkke sëñ bi nee na nga ñaan bismillah kon ñu nangu ñaan sëñ Amdi Moustapha bismillah ñëwal ñaan ñëwal fii nit ñi di la gis nga ñaan ñu wax amin bismillah bismillah ñu jox sëñ Amdi waaw kay directeur ñaanal amin amin yaa rabbal alamin yàlla nañ ko fekkee at yu bari yàlla nañ delluwaat ci jàmm gisante waat ci jàmm amin salaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.